kon ñu jox kàddu gi ki nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke moo ñu ko tànnal tekkal suñu kanam di sëti soxna Jaaratullaahi muy sëñ bu soobe Buso ngeen delluwaat tuuti ak déglu ca teelu kàddu yi nga xam ne fas yéene ko weccanteeg yéen ci bés bi nga xam ne ñu ngi koy waajal màggal gi bismillah. aouzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi irrahmani irrahim la hawla wala quwata illa billahi alali alazim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen mbokki taalibi fi teew yëpp mbokki julli ji fi teew yëpp noo ngi am mbégte lool di leen nuyu di leen sargal ci bis bu tedd bi nga xam ne sëriñ si wax nañ li ko tax a jóg lépp jëruñu ci dellu xanaa rek damay sànni kàddu yi sant ak nuyoo ci sunu kilifa gu màgg gi nga xam ne moo nu baaxe ñëw sagal nu ci bis bu màgg bi ñuy def muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou moom Xaadim Rasul. sëriñ Abdou Samad waa France gépp ñu ngi àndandoo di la nuyu di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne mën nañoo wax ne sa bis la tey ndax yaa fi teewal Cheikh Sidi El Mokhtar kon bis bi sa bis la ndax ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi yaa ko fi teewal te mat ko sëkk yaa fi teewaale ki nga xam ne it moo yor kàddoo muy sëriñ Basiiru moom sëriñ Abdou Khadir kon sa teewaay mel na ni Cheikh Sidil Mokhtar teew na sëriñ Basiiru teew na waaye danga teew ànd ak ay kilifa yu mag yoo xam ne faw ñu tudd leen ndax kenn ku ñëwoon rek dana doy nga ànd ak sëtu sëriñ si Cheikh Sidil Mokhtar di sëriñ Seexuna Mbakke mais dendeek yow ànd ak sëriñ Fàllu Buso yi nga xam ne paaka ñaari boor la ndax bu ko neexoon teew fi teewaayu boroom xam-xam waaye bu ko neexoon it teew fi teewaayu waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal yépp ndax mooy maamam nga ànd ak say taalibe yoo xamante ni bii ñépp xam nañ la ak moom muy sëriñ Seexuna Gay sëriñ Daam Fall ànd ak ki nga xam ne ñépp xam nañ ko ci dëkk bi ak ci réew mi sëriñ Muruñ Ñang ngeen jóge Sénégal ci bis bi rekk tax loolu nag sëriñ bi waa France gépp war nañ koo xam te it xam nañ ko ndax xam nañ ne yónnee wuñ leen billet yéen a daggal seen bopp billet ngir xam ne liggéey bii ñuy def fii liggéeyu sëriñ Touba la te da ngeen di liggéey sëriñ Touba rek leen tax a jóg waaye tamit sëriñ bi maa ngi lay jottali teewaayu mbooloo mii ndax mbooloo mii ngay gis day mbooloo mu am qualité ndax ay kilifa yu mag dañu fee teew yoo xam ne xam na ñëpp a leen xam ci réew mi mu bokk ca sëriñ Moussa Touré mii toog sëriñ Moussa Touré moom ba muy woote fii lislaam ci nit ñi ñuul ñi booba yaakaar naa immigré bëreegu fi mu jiite li ñuy wax association Fayeka maanaam mboolem nit ñu ñuul ñi nga xam ne ñu ngi ci biir France ak biti France ci dëkk yi bokk ci France ay Haïti ak dëkk yu mel ni moom yooyu yëpp ña fa di jullit moo leen jiite mi ngi nii teew ànd ak mbooloo mi waaye sëriñ Jaabi teew na fi sëriñ Jaabi moom mboolem mbokki soos yi fi nekk mooy seen kilifa kon ay kilifa yu mag lañ ci dëkk bi ñu ñëpp xam nañ waaye teew na fi ki nga xam ne moo fi teewal njiitu réewum Sénégal
muy sëriñ Ali Taraware mi nga xam ne soxna Maymuna Ndiir moo ko yebal te mu yittewoo ko lool ndax barki dem ba tey mi ngi woote di laaj sëriñ bi fu mu toll mi ngi may woo booba tey naan na sëriñ bi fu mu toll kon bis bi yitteel na ko. daayira itam jëruñoo tudd ndax seen yëf la ndax mbir mi ni mu tëdde mooy ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir di ko doxale ci réew ma xam nga Cheikh Mouhamadul Bachir bi ko yàlla dénkee liggéey bi mboolem këri Sëriñ Tuubaa yépp ak seex si daf caa jël kenn ànd ak moom di liggéey loolu ñëpp xam nañ ko moo tax ñun tam fii mbooloo mi ngay gis man nga ne kenn ku ne am na ci ñu taxawaayu ay téeméeri nit ndax ay président daayira ñoo fi daje ay président fédération ñoo fi daje ndax maa ngi seen léegi sëriñ Mañ Njaay Jongome moo jóge ca province maanaam fédération yi réew dëkk yëpp bi ñu àndee tudde seen bopp fédération nationale moom mooy seen njiit mi ngi teew kon day mel ni France gépp teew na Paris moom waxaale wuñ ko ndax mboolem daayira yi nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa ñoom la ñuy liggéeyal kenn ku ne sa jëwriñ teew na fi li tàmbalee ci waa kër Cheikh Modou Moustapha ba ci waa kër Cheikh Mamadou Mourtala moom sëriñ Sidé ngi ne toog sëriñ Idrissa ngi ne toog kon yaakaar naa ne murid gi yëpp a ngi fi waaye lislaam gépp a ngi fi it nag sëriñ bi ndax sunu bokki tiijaan yi teew nañ fi waa kër Alhaji Malick Si teew nañ fi waa kër Cheikh Thierno Baraw Abdourahmane Bari teew nañ fi bu ko defee it ñu sant soxna yi it noonu la demee ndax daayira bi nga xam ne moo fi gën a màgg muy daayira soxna jaara nga xam ne ñoom xamuñu kër xamuñu kenn dañuy lépp luy yëngu ci sëriñ bi rek dañuy ñëw ànd ko mel ni ñoom ñoo ko organisé ca soxna Fat Caam jiite ko ñoom bañ déggee ne yëf yi ba mu tàmbalee ba ndëng ni ñoom itam nelawuñu tooguñ ñu ngi liggéey ngir bis bi jag kon daal ci gàttal mën nañoo wax ne mbokki taalib bi yëpp teew nañ fi waaye mbokki lislaam yëpp teew nañ fi waaw mi ngi may fàttali waaye dama ne sëriñ Abdou Samad bu ñu ko tuddee tuddaale nañ Cheikh Ahmadou Bamba moom sëriñ Abdou Lahad bu ñu ko tuddee tuddaale nañ sëriñ Cheikh Bamba bu ñu tuddee sëñ Abdou Samad tuddaale nañ sëñ Idrissa moom sëñ Murtada kon dafa mel ni yoonu murid moom ka fay kilifa gi rek bu ñu ko tuddee ñëpp lañ tuddaale ndax boo ko toppee ñun ñëpp dañ ci yem ndax li tax ñu tàyyee dugg ci détail yooyu mooy lan mooy ñoom ci seen bopp dañ ko yittewuñ ñu leen tudd kenn par kenn ndax jànge nañ ci sëriñ Bachir mu sëñ Abdou Khadir ak sëñ Abdou Sawan mii maanaam ñoom kenn ku ne da ngay jéem doon ab taalibi boo xam ne bu ëllëgee dañuy mën a wax ci yow dara nga mën fee bàyyi dara loo xam ne maanaam doo yem rek ci sëñ bee ma jur wala sëñ bee sama maam moo tax man bi ñu wootee màggal gis ci ndigalul sëriñ Sidi Mokhtar sëriñ Basiru jiite ko man dama xool ci ñoom gis ne kenn ku ne danga cee war a sonn def ci sa kéemtulaay kattan ndax nit ki loo màggal gi la gën a màgg ca loo mën di am sëriñ Tuubaa la ko may kon nag moo tax dañ cee war a sonn ñoom noonu la ñuy doxee ndax ki nga xam ne mooy sëriñ Basiru nga xam ne dañ ko war a sant gërëm ko ndax lim yor daf ko yaatal te kum ci boole daf lay dimbale daf lay sagal cay day bëgg nga am ndam ndax kat jàng naa ci benn xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bu fekkee ne kilifa dafa jiite dara dangaa jiite dara ba noppi ña lay jàppale nga bëgg ñu am ca ndam yàlla daf lay may ndam may leen ndam loolu nag moo dal Cheikh Bachir waaye li taxit foo ko séen ci télé bi ñaari da nga fa séen sëñ Abdou Samad li may wax waa Touba yëpp xam nañ ko
foo seen sëñ Abdou Samad sëñ Basiir da nga fa seen sëñ Abdou Samad ndax li ko waral dañoo nuroo jikko dañuy def lu ñu am bokk ak seeni bokk ak taalibe yi ndax kenn ku ne li ngay am da nga koy dépensé waat ci taalibe yi am ak ñëpp jàmm xarituk ñëpp moo tax ñu bokk jikko ba fu ci kenn nekk rek kenn ka tàyyi faa ñëw sëñ Basiiru tuuti kon mu ñëw waaye xamul lu mu fi wut si daa xool xamul lu mu fi wut si ndax xam na ni moog sëñ Abdou Samad ñoo ci yem moo tax mu ne daal ginnaaw maa ngi woon état yi démb sonn naa lool te bu ma dikkee damay topp ci ginnaaw sëñ Abdou Samad ndax mooy sama xalifa te li ma yéene dong la ci yéene te li ma xam lépp xam na ko kon nag jëru ko moo tax sëñ Abdou Samad moog sëñ Basiiru benn lan te dañoo nuroo jëf di bokk mbokk gi moom jërul wax moom benn lañ kon daal sëriñ bi noonu la mbir yi tëddee France gi itam li ma ci mën a seede mooy jàmmaa ngi fi taalibe yi amuñ benn jafe-jafe ndax boo xoolee fii ni ma la ko waxe ay boppi daayira nga fi ay bokki murit a ngi fi bokki tijaan a ngi fi bokki laay na ngi ñëpp a ngi fi te lu xew rek nii la lu xew lii la ndax boroom njaboot bu seet seeg njabootam dañ ko war a wax njaboot gi jàmm fi xew sëriñ bi fii moom jàmm rek a fi xew kon loolu nga ñaanal leen yàlla ci barkeb Seexu Xaadim mi ñu bokki liggéeyal ak ci yeggale ko ki nga xam ne moom nga fi teewal ndax kat ndaw daraje ka ko yónni la yore comme Cheikh Sidi Mokhtar moo la jox ndigal ci nga ñëw fii boo demee nun ñu ngi ci jàmm taalib bi yëpp ànd nañ daayira sëñ Abdou Khadir bi itam duñ leen fàtte ndax ñoom bis bi xam nañ ne seen bis la waaye xëccoowuñ ci dara dañ cee sonn ba noppi bugguñ cee feeñ ndax sëriñ Basiiru boo gisee mu ma ciy tudd ko si néew sëñ Basiiru li muy bañ mooy ñu ne bisub sëñ Basiiru bisub sëñ Bas lay bañ ndax daa xam ne màggal gu mag gi ñëpp ko bokk te it lu ñëpp bokk moom boo ko téyee rek jël yi fi jàmbur moo tax mu ne nañ ko bàyyi ci ilimaan rek nga xam ne moom day jiite ñëpp kenn xam kan la boole ko nag waa fédération yi yëpp moo tax bi mu ñëwee kenn ku ne ci ku yorub daayira wala nga yor kër wala nga yor njaboot dañ laa joxub lettre ne cërub kër ga waa kër maam Thierno waa kër Cheikh Anta Gaawaan mboolem kër yi bu ma ko limee damay juum waa kër Cheikh Ibra Fall ñoom ñëpp kenn ku ne nee nañ la sa lettre boo xam ne tey mooy taxawaayu na ca sa kilifa jàppe ci réew ma mi ngi nii kon bis bi sun bis lu ñun ñëpp nii rek nañ ko bëgg a doxale du kuréel du équipe du tendance màggal gi la murit yi la réew mi la ñoo ko bokk kon noonu la mbir mi demee noonu ñu déggee ko noonu at mu jot buñ ci amee ndigal rek nii lañ koy doxale kenn ku ne nag la sëñ Fallou waxoon ci jumaa ji rek ku ci feeñ ci ba faw ku ci sànku ci ba faw ndax mooy ndigal ndax mooy ndigal Sëriñ Tuubaa ndax màggal gi lépp lu koy réyal lépp lu koy tax nit ñi xam ko loolee ndigal la ndax Sëriñ Tuubaa ko digli woon ndigal nag buñ la digalee defaral jàkka jërum nga naan ko ndax danaa defarub jàppukaay jërutu ko ndax ku ne xam ne ndigal li moom lu mu gën a baax rek gën a baax moo tax ñu yaatal ko ba ci bitim réew di ko bëgg ñëpp gën koo dégg ñëpp gën koo xam noo ngi sant bu baax sëriñ bi ñoo ngi sant bu baax ndaw ñi noo ngi sant bu baax ndaw ñi ñu tuddee ndaw ndax sax ndaw amut li am mooy Pastef waaye ñi gën a féete ndaw góorgóorlu nañ ci bu baax a baax ndax booba tey lépp lu ci war ci wàllu liggéey bi ñi ngi ci mag ñi itam tubaarkàlla ñi ngi xelal gone yi bu baax fii daal jàmm a ngi fi nga ñaan jàmm gën fee sax kon wax ji mi ngi bëgg guddi sant nañ ñëpp xam nañ ne teewaay bi rafet na daayira soxna Bali gis nañ leen soxna Bali gis nañ taxawaayam noo ngi koy sant bu baax waaye moom itam bu fi sëñ Abdou Samad teewee daanaka jarutuñu ci sori ndax benn lañ waaye daal gis nañ ñëpp sëriñ bi it dana yëg na ñëpp waaye nag la Cheikh Mourtala daan wax luñ mën di wax mu daan yàlla gis na ko li yàlla gis rek doy na
yàlla gis rek doy na, bu ko keneen gisutu yàlla gis na ko. kon nag seen taxawaay bi yàlla gis na ko sëriñ bi kon noo ngi